mu ni salaahu ahibaa'i yaluuxu li mubsirin bi taaha habibillahi fawzan ala fawzi. Baay Ñas mu ne salaahu ahibaa'i sell ak samay soppe samay taalibe yaluuxu dana feeñ li mubsirin ñel képp ku am basira, képp kuy xool di gis di nga gis sama baax ak taalibe. mu ne wasaaqa wommatal na ma wasaaqa lii wommatal na ma rijaala tuqaa ay góor ju ragal yàlla war rushdi ñu jub wal ilmi boroomi xam-xam wal fawzi boroom ak raw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wommatal na ma ay kuréel yoo xamante ni ñoom ñëpp ñu ragal yàlla lañ, ñu baax lañ, boroomi xam-xam lañ, tamit ñu raw lañ. ñii ñooy ñu ànd ak Mawlaay Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. alhamdulilahi wal abdulillah wa salaatu wa salaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi lfadli wal jah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmata alcheikh uhduri lana fi hada almahdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. wa baad asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokk jullit ñi yéen ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, weeru mbégte, weeru bànneex, weeru suñu sëriñ Mawlaay Cheikh Ibrahim, weeru mbooleem aarif billahi, mbooleem ñu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy weeru ganek adduna sangu-sang yi, di cadeau bi gën a rëy bi yàlla jox humanité muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp macha allah, di kontaan ci kontaan gi ngeen kontaan, ñaan yàlla lépp lu ci tëbb, lépp lu ci yokk, lépp lu ci barke yàlla nañu ko yàlla defal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. tey ñu ñëw jéem a duggal dars bi nga xam ne ñun ñoo ko aadoo wanteeg yéen, ànd ak ne fan yii yëpp yaram bi du sutante, waaye ñu ngi sant yàlla ci Cheikh Ibrahim ba nga xam ne bu weeram teroo feebar yëpp ay wér. ñu ngi sant yàlla ci loolu, di ñaan yàlla yokkal ñu ko bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. tey ñu war a jël suñu 3e dars ci année bii ñu nekk ci dars yi di waajal gàmmu. ñu ngi ci ba tey taysirul wusul ila hadrati rasul. ñi yor téere bi ñoo ngi ci page 19 ci qasida xarfu zaayi muy tawaytu tariqa al qawmi. mu nekk qasida bu neex bu am solo, bu bëri ay révélation yu ci Baay Ñas di def, bu bëri tamit xam-xam yu Baay Ñas di jàngale ak njëriñu mbëggeel yi nga xamante ne Baay mu ngi koy jàngale ci qasida bi. Baay ne tawaytu tariqa al qawmi bil mustafa al kanzi wa taaha amini fa huwa li muxlidun fawzi xamaani an iddahri al musii wa innani ala sunani al haadi lilladi llahu la yuxzi ba qasida bi di jeex. Baay Ñas mu ne tawaytu lem naa tariqa al qawmi yoon ak góor yàlla yi ci jëm ci yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu dee suufiyanke yu njëkk ya dañ doon sonal seen taalibe yi ci ay zikar, ci ay liggéey, ci ay riyaada, di leen xiifloo, di leen woorloo, di leen dundal guddi gi yëpp. man yombal naa yoon woowu noonu. wax na ko feneen mu ne tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaqi li kulli muridil wasli lil xaqi bil xaq. mu ne tawaytu dagg naa, gàttal naa, wa sahaltu tamit yombal naa at tariqa ila alxaqi yoon bi jëm ci yàlla ñeel kulli muridil wasli lil xaqi bil xaq, bépp taalibe bu soobu pour egg ci yàlla. kon fii nii ba tey mu waxaat loolu mu ne tawaytu lem naa tariqa al qawmi yoon ak góor yàlla yi, maa ngi ko lemee lan bil Mustafa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al kanzi bi nga xamante ni richesse la, or la boo xamante ni day des du musa yàqu. mu ne wa taaha te boobu taaha mii di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amini mooy sama kóolute, confiance bi may am ci li may def nii, certitude bi ma ci am Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral. mu ne fa huwa moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muxlidun mooy kii saxal lii ñeel ma fawzi sama raw. maanaam dafa am ay maqaama yoo xamante ne mën nga cee yéeg waaye suba keneen raw la, waaye yàlla Baay dafa bëgg a wax ne yàlla may na ma maqaama boo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko saxalal, amul kenn kuy ñëw féete ma kaw ginnaaw maqaama boobu. moo tax mu ne hadamtu alladi qad assasuuhu wa innani bi sirril muqaffa la yuhaddu binaa'i. Baay Ñas wax na ci uriitu bi xayril xalq, mu ne man màbbal naa mbooleem luñ fi musoon a tabax ci lu baax la, mu ne waaye man ci sirru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du musa màbbal lu ma taxawal. mu ne xamaani wattu na ma ani dahril musii ci jamono bu yàqu, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wattu na ma ci jamono bu yàqu ba nga xamante ne jamono lu mu yàqu-yàqu man du ma laal.
moo tax bàyyi na si wax na feneen mu ne wasaana ilahi nafsiya dahra laa ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza mu ne yàlla wekk na sama bakkan bi ba jamono lu mu gudd gudd duñu mës a gis ma jàdd ci loo xam ne sharia digalu ko moom lay feddaliwaat fii mu ne la xamaani wattu na ma ani dahril musii ci jamono bi nga xamante ne jamono bu yàqu la bu bon la wa innani naka man ala sunanil haadili maa ngi ci sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam Baye Niass yàgg na wax lu mel nii te yàgg na ko firndeel ba tey jii sax am na ay sunna yoo xam ne doo fekk ñu dekkal ko fenn lu dul ci Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu mu ne man maa ngi ci sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam naam waxoon na ba tey mu ne laqad dara thaqalaani turran annana mustamsikuuna bi sunnati l adnaani nahnu l ula darasu l kitaaba salil kitaaba wa nahnu ahli l hajji wal arkaani mu ne ñun ñooy ñi nga xamante ne jàng nañ téere boo ko weddee laajal téere yi ñun ñooy ñi ñu aj yi ñun ñooy ñi jàpp ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam te loolu ñaari way dëgër bopp yi bu nit ak jinne xam nañ ko waaye ñu daw rek bañ a bëril ci sharxa yi Baye Niass mu ne wa inna nii naka man ala sunanil haadi maa ngi ci sunnaay yenent bi sallallahu alayhi wasallam alladi ki nga xamante ni laa yuxzihi du ko doyadal mukk allahu yàlla wax na ci alquran yawma laa yuxzi llahu nabiyya walladina amanu maa bés bi nga xamante ni du ma gàcceel du ma doyadal yenent bi sallallahu alayhi wasallam Baye Niass di wax aaya boobu noonu ci woyam bi mu ne maa ngi ci sunna ki nga xamante ni yàlla du ko mës a doyadal mu ne yaxuusu dana jot muhibbul Mustafa ki bëgg yenent bi sallallahu alayhi wasallam maa yarumuhu li mu namm képp ku bëgg yenent bi sallallahu alayhi wasallam rek da ngay jot sa nammeel loolu moom laa xarwa mu ne wala yatarabbas du njortu mukk rayba dahrin yàkkuteeg àdduna ak sikki sàkkaay àdduna li dal kanzi koom boobu noonu maanaam ku am mbëggeelu yenent bi sallallahu alayhi wasallam amul dara loo xamante ne moom mooy ñëw ginnaaw gi di la ko yàkkal mu ne ilaahun buur lii la ñuy wax iltifaat jóge na ci yenent bi dugg na ci di wax yàlla mu ne ilaahun ku ñuy jaamu la shakurun aji gërëm la waasiun ku yaatu la ku yaatu mbaax ku yaatu yërmaane mutafaddilun ku bëri nganeel la azizun ku tedd la falaa yulfa déet muy daje wala ñuy laaf si waaxu ku dut moom ala izzi ci màggaayam maanaam màggaayu yàlla ni mu màggee amul kenn koo xamante ni dinañ ko mën a mellal melloo woowu noonu Baye Niass mu ne matin nag turu yàlla la boo xam ne dafa bëri maana mun na firi koo xamante ni dafa sax mun na firi koo xamante ni jàbbaar la bëri na ay firi waaye tur la ci turu yàlla yi ganiyun ku doylu la mooy ku woomle la wa huwa moom yàlla tabaraka wa taala kaafi aji doy la abidihi ay jaamam mun nga ne tamit kaafi abidahu comme li alquran wax ne alaysa allahu bi kaafin abdahu mu ne wa huwa moom yàlla kaafi aji doy la abidihi ay jaamam mu ne ala amali daarayni ci mbébétab ñaari dëkk yëpp ñaari kër yëpp mooy kër àdduna ak këru alaxira mu ne xawsan ci yokkute wala xawsan ci jot xaasa xawsan mooy jot waaye xawsu tamit dana firi yokkute kon xawsan ci yokkute ala xawsi ci yokkute ba tey maanaam yokkute ku tegaloo dinañ ko am ci àdduna dinañ ko am ci alaxira ñoom jaamu yàlla yi bàyyi na yakillu dana diis xilaami samay xalima inda wasfi ilahina ci su may mellal suñu boroom tabaraka wa taala su ma nee damay tagg yàlla tabaraka wa taala samay xalima dañuy diis mu ne fa fiihi ci moom sawaun moo yamoo muksirun ku bëril wax ku mellal bay bëgg a dee wa axu ramzi ak boroom ay joxoñ maanaam yàlla moom soxlawul sax ngay sonal say bopp ci ay mel loo mellal doo jot dara ci meloog yàlla gi ànd ak ne li nga am ngërmaande yàlla kon moo tax mu ne kiy joxoñ ci yàlla ak kiy wax mu leer ci yàlla ñoo yam boo leeralee day lëndëm boo joxoñee ñi am zawq danañ dégg mu ne kadalika naka noonu awsaaful amini meloog yenent bi tamit sallallahu alayhi wa sallam mu ne li annahu ndax moom yenent bi ka awsaafihi dafa mel ni meloog yàlla tabaraka wa taala min duni farqin ci lu amul séparation loolu loo ciy déggee mooy diggante yàlla ak yenent bi alal xaqiqati différence bi rek mooy ki may ak ki ñu may à part loolu amul beneen différence da ngay gis ne melo yu gën a rëy ci yàlla sax yàlla daf koy melal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dars bee passé am na luñ ci wane woon ci ay melo yoo xamante ni meloog yàlla la yàlla solal mbubb moomu noonu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam
waaye yenent bi min xaddi min xaysu zaatihi huwa sifatun min sifatillahi aw huwa sifa yenent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci boppam rek melo la ñeel yàlla tabaraka wa taala moo tax bàyyi ne meloog yenent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo mel ni meloog yàlla yi ci lu amul benn différence ma ni lu dut ki may ak ki ñu may yàlla moo may yenent bi mooy ki ñu may mu ne wala mayzi amul ba tey tàggali mu ne fa minhu ci moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam istajartu ci laa dëkkaale moom laa dëkkandoog moom laa dëkkaale moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dahra gën jaa gudd ci jamono mu ne xibban ma di aji sopp waxaadi man naka noonu tamit ku koy liggéeyal mu ne falaa naa la nii déet mu may jot min mubridi bàyyeekoo ci koo xam ne sama noon la babshatul bazzi dooleeg fokkar ñi maanaam nit ki bu fekkee ne daf maa bañ munul am ci man accès bay mun a fokkar ñi may gu ma yàlla may ginnaaw ba ma dëkkaaleeg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wala darra nii du ma lor gadurul gaduri mbañak ak nooneel ak ku noon wa qadxuhu naka noonu tamit ay waxam yu ñaaw bi taaha ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam i'tilaa'i mooy sama xarañteef moo ngi ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam duuna darbin ci lu ànd ak benn dóor wala waqzi duut bu maxe maanaam du ma dóor kenn du ma bu max kenn waaye ku ma jublu ànd ak ay rek ay bi des ci yow wax na mu ne sami'tu min lisaani man laa yantiqu an il hawa an laa yadurrani maxluqun kainan man kaana mu ne dégg naa ci làmmiñu ku dul wax ci bànneexu bakkanam mu yenent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne man kenn du ma lor ak ku ma munti doon moo tax bàyyi ne nafa dàkk na anniya walisman al ashrara mbon yi maanaam musiba yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw suuf ak musibay bakkan yi lépp yenent bi sallallahu alayhi wasallam dàkkal na ma ko waxoon na fële nafa an fuaadi ahmad al hamma wal ghamma mu ne yenent bi sallallahu alayhi wasallam dàkk na ci sama xol lépp luy jàkkare ak lépp luy tiis fii mu ne nafa dàkk na an niya walisman al ashrara ñaawtee fii taaha yenent bi sallallahu alayhi wasallam wasaaqa lii mu ne wasaaqa wommatal na ma wasaaqa lii wommatal na ma rijaala tuqaa ay góor ju ragal yàlla war rushdi ñu jub wal ilmi boroomi xam-xam wal fawzi boroom ak raw yenent bi sallallahu alayhi wasallam wommatal na ma ay kuréel yoo xamante ni ñoom ñëpp ñu ragal yàlla lañ ñu baax lañ boroomi xam-xam lañ tamit ñu raw lañ ñii ñooy ñu ànd ak Mawlaay Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu moo tax boo demee fële ci rabbal ibaadi mu ne xir liya saxban fudala wa xir li min kulli cheyin xayrahu wa kulli waaye dafa ne xir liya yow yàlla tànnal ma saxban fudala ay àndandoo yoo xamante ni ñu tànn lañ ñu gën lañ wa xir li min kulli cheyin xayrahu wa kulli naka noonu tamit lépp lu baax rek jox ma ci la gën kon moo tax ku ànd ak baay yëpp da ngaa raw àndandoo bàyyi ñoom ñëpp ñoo raw keneen ku dul ñoom moo tax Baay Ñas mu feddali ko fii mu ni salaahu ahibaa'i yaluuxu li mubsirin bi taaha habibillahi fawzan ala fawzi Baay Ñas mu ne salaahu ahibaa'i sell ak samay soppe samay taalibe yaluuxu dana feeñ li mubsirin ñel képp ku am basira képp kuy xool di gis di nga gis sama baax ak taalibe mu ne bi taaha ci yenent bi nag la ñu baaxee habibillahi ki nga xam ne mooy soppeeg yàlla gi fawzan ci lu raw ala fawzi ci kaw lu raw gu tegaloo dañoo raw ba abadan moo tax moom ci boppam wax na mu ne xalastu wa xallastu almuhibbina jumlatan bi hubbi habibillahi man yarkabul qaswa jéggil naa mbooleem soppe yi ci bëgg yenent bi sallallahu alayhi wasallam te wax na ci qasida bi ne képp ku bëgg yenent bi moom da ngay raw te sa raw gi dara du ko mën a yàq ba abadan Baay Ñas ne taribtu maa ngi fecc bi dhikril Mustafa ci tudd gi may tudd yenent bi sallallahu alayhi wasallam ci yahan ma di aji ngërëm bihi ci moom fa lii moo ngi ci man ñeel na ma izzun teddanga bil Mustafa ci yenent bi duuna ma ramzi lu àndut ak benn dox pour yàq du am lu àndut ak dara lu koy yàq mu ne wali yi sama waliyu bi ma ñeel safi yi sell sama malja yi sama wéeruwaay wa huwa moom markazi mooy sama dépôt aliyun ku tedd la ku kawe la safiyun ku sell la duuna aybin ku amul benn ayib la wala lamzi wala tamit lu ñu mën a yàqee ci ay kàddu yenent bi sallallahu alayhi wasallam amul benn ayib loo mën a ayibaal doo mës a gis ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam loo xamante ne lu wàññeeku la mu ne fa xasbi doy na ma ilaahi sama boroom wal aminu ak ki ñu wóolu mooy yenent bi sallallahu alayhi wasallam
fa man yakun képp koo xamante ni bi rabbi dangaa aju ci suñu boroom fa mukfin aji doy nga ku ñu doy la charra zil lamzi mbonak képp kuy yàkkee nit ci ay biiñaki yu mel noonu yàlla wax na ci alquran waylun li kulli humazatin lumaza al humaza mooy ñi nga xamante ni dañ lay ayibalee ci seen làmmiñ al lamz mooy ñi nga xamante ni ci seeni kanam lañ lay ayibalee wala am ñu koy firee ne al humaza mooy ñi nga xamante ni dañ lay yàkkee ci seen kanam nii nga jàkkaarloog ñoom ñuy wax ak yow al lamz mooy ñi nga xamante ni dañ lay jëw sa ginnaaw mu ne ayaa rabbi yow sama boroom fansur nii na nga ma dimbali ala kulli maaridin ci bépp koo xamante ni ku ñu dàq nga ku dagg barke nga ci yàlla baatu maarid benn yoon la ñëw ci alquran suratu safat yàlla ne wa xifdan min kulli shaytanin maarid baatu maarid boobu benn yoon la ñëw ci alquran bàyyi na mu ne fa yandamu dana rëccu zu maylin képp koo xamante ni dangaa jeng anil xaqi walis dëgg wala izzi ak teddanga mooy lislaam rek kay diine dëgg mooy diine teddanga képp koo xamante ne dangaa dox walis lislaam yow di nga rëccu de mu ne salaatun julli wa taslimun ak sëlmal ala xayri mursalin na nekk ci ki gën ci yonent yi wa alin ak waa këram wa asxaabin ak ay saxaabaam zawil fadli ñi nga xamante ni ñoom ñooy boroom ak ngëneel wal xawsi ba tey ak may ñoom ñooy boroom ak may ñoom ñooy boroom ak yokkute ñoom ñooy boroom ak ngëneel ridwanullahi alayhim ajmain lii mooy suñu qasida tey ñoo ngi ci kontaan bañ ko ubbeewee ci bés bi nga xam ne moom moo jiitu ci weeru gàmmu di naan yàlla bi barakati rasulillah sallallahu alayhi wasallam yàlla may ñu fan wu gudd te ànd ak wér yàlla may ñu dund gu barkeel may ñu lépp loo xamante ni faydu la ak barke la buy wàcc ci weer wi yàlla bu ñu ci kenn ëppale bi barakati as-salihin wa bi barakati sayyidil mursalin alhamdu awalu daawana wa axiruha walhamdulillahi min xiinin ila xiin in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh